بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع الظلام لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع الظلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وحناني وأكرم بي ربا gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo baaxoo di seetaan sunu télévision Kourel Vision ci émission bu am solo bi ñu tuddee teraangay sëriñ bi tey jii ñu ngi fii ci Touba ñàgg seet si kenn ci jàmbaar yi Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Fadal bu ñu tuddee sëriñ Bamba Diop moom sëriñ Abdou Karim ibnu Cheikh Ahmadou Fadal ñu tàbbi ci weeru rajab di weer woo xam ni sëriñ Fallu Mbacké doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dañu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu lay mu ne cëpp ñu tàbbi ci weeru rajab sunu xel yépp dem Cheikh Ahmadou Fadal ñu tàbbi ci weeru rajab di weer woo xam ni sëriñ Fallu Mbacké doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dañu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu lay mu ne cëpp ñu tàbbi ci weeru rajab sunu xel yépp dem ci moom ñu seetsi ko fii ci Touba ñàgg sëriñ Bamba Diop ak ay mbokki taalibe yoo xam ni mën nañu wax saa bu jógee rek ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dañuy jóg ànd ko ak moom la ñu seetsi tey sëriñ Bamba Diop moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoog sunu mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di saan sunu émission teraangay sëriñ bi bismillah a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy seetaan émission bi di teraangay sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ Touba sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom guddal fanam bu baax ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal lislaam maamam Cheikh Ahmadou Bamba sunu borom may ko kàttan ju mu kàggalee noonu la ñuy siyaaree sunu sëriñu sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal sunu borom guddal fanam bu baax ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ Touba sëriñ Fall sunu borom may ko kàttan ju mu kàggalee waaye di siyaare bu baax a baax sunu yaakaar tey ak ëllëg xamante ni bu ngeen nangoo seq ay jéego jóge ba fi ngeen nekk ñëw fii di waxtaan ak ñun dara lu jëm ci lislaam rawatina yoonu murit rawatina weeru Cheikh Mamadou Fadal bi grâce à Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal sunu borom guddal fanam bu baax ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba Serigne Fallou sunu borom may ko kàttan ju mu ko àggalee te nu ànd ak moom ci barke Cheikh Mamadou Fadal. kan mooy sëriñ Bamba Diop mu sëriñ Abdou Karim. waaw sëriñ Bamba Diop day daanaka du kenn ku dul ab dong bu lot ci boppam aajo woon ndimbal lool te yaakaare woon ko fenn fu dul ci keppaaru Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou waaw kooku daal moom la ñuy fas yéene doon rek. lu indi sëriñ Bamba Diop mu sëriñ Abdou Karim. waaw xam nga sëriñ Abdou Karim moom dafa yaatu ay mbir yor ay mbir yoo xamante ni kenn ku ci nekk ci ñi mu àndal bu dee dox ni mu war a doxee dafa am kàddu gum ñu waxoon xel ko ma ne ñu dama bëgg ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis bëgg a jaxasoo ak yéen bu ngeen noppee ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoo ak yéen dootul bëgg a tàggaliko ak yéen dama bëgg kenn ku ci nekk ci yéen bu jógee fii ba àgg gox ba mu nekk dama bëgg mu nekk fa Abdou Karim waaw kon loolu yaakaar naa bu fekkente ni
kenn ku ci nekk ci ñun gox ba mu nekk fas yéene na fa nekk ak Abdou Karim fu ñu tuddee sëñ Abdou Karim rek tudd la waaw ndax moom moo lay dimbalee loolu nga yor melo yoo xamante ni day dëppoog melo yu makaarimal axlaa ku yor melo nag yoo xamante ni day dëppoog melo yu makaarimal axlaa fu ñu tuddee borom makaarimal axlaa rek ña nga dëkkal ak ña dëkk ci gox boobu seen xel dana dem ci melo yi ngay doxee te mu dëppoog bëgg-bëgg borom makaarimal axlaa jërëjëf. ndax jàpp nga kañ nga jébbalu ci sëñ Abdou Karim. waaw sëñ bi de man li ma jàpp mooy saa yu ma xëyee rek damay jàpp ni maa ngi doog a jébbalu ci sëñ Abdou Karim waaw maa ngi yeesal sama pas-pas bis bu yàlla sàkk xooluma sax ay ànd naag moom at yu bare wala at yu néew man daal képp ku ñëw ñi ñëw suba di jébbalu ci sëñ Abdou Karim ñooñu samay jëwriñ lañ ndax man saa yu ma xëyee rek damay jàpp ni maa ngi doog a yeesal sama pas-pas ak sama jébbal ci sëñ Abdou Karim Mbàkke Fall. ñu gis ne turu Bamba Diop bu sëñ Abdou Karim dafa law ba yaatu ci réew mi muy wane ni dafa mel ni dangaa jege sëriñ bi lool am sëriñ bi daal moo la fàggul ba tur wi am fu mu àgg am jànkudu xasaay yi ñoo àggale sa tur foofu nan la tëddi daal ba turu sëñ Bamba Diop mu sëñ Abdou Karim bi yaatu ci réew mi daal. jërëjëf xam nga sëñ bi moom sëñ Tuubaa def ni boo nekkee ci man rek ma nekk ci yow ku ma jox sa mbir danaa la ko téyel te defaral la ko ku ma jox ku ma defal loo mën ma defal la loo mënul ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomm sëñ Abdou Karim nag moom Cheikh Mamadou Fadal fii nu agsi ak fa nuy waaj a àgg ak fa nu jëm ci lu baax du sunu njàmbaar du sunu njàng du sunu góorgóorlu lépp ndimbalam la ni nu mel ci moom rek yëkkati sunu xol bi yëkkati sunu cofeel yëkkati sunu lépp jëme ko ci moom xëy na yéen a jooju ñu am ci moom lañu sunu borom delloo suñu jëmm yi jaamu yàlla yi ñuy jaxasool di am yéen a jooju ci ñun ngir jëmmi sëñ Abdou Karim loolu rek moo waral tur wi ak yi ngay dégg ci réew mi yëpp loolu lépp sëñ Abdou Karim rek la nekk gi ñu nekk ci moom rek moo waral loolu waaye bu ñu newul ci moom bu ñu newul woon ci moom loolu doo ko dégg doo gis ci ñun melo yi. sëñ Bamba Diop nu muy waajee màggal Kazu Rajab weer wi ñu toll ni tem bi nga xam ne ñu ngi ci weeru Serigne Fallou bi sëñ Bamba Diop nu mu koy waajee. waaw weer wi day weer wu rëy weer wu màgg ci lislaam di weer wu sell woo xamante ni jàmbaaru Cheikh Ahmadou Bamba ji Xaadim Rasul di Cheikh Mamadou Fadal dikk ci jamono ñu wax ne ñu koroog ba mu dikkee ci jamono ñu ñëw wax sëñ Touba ne ko soxna Awa Bousso dey am na gan sëñ Touba ne alhamdulilah gan googu de bu feeñoon feneen danaa fa dem wuta lu ma amul te sëñ Touba ñàkkul dara kon moom sëñ Touba mi ngi wane dayoy gan googu di ñëw muy Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fallu ci boppam ba mu ñëwee ci njàmbaaram ci passeefam ci bëgg lu baaxam ci bëgg sëñ Touba ci boole ñëpp ak yéen mën na ji mu ëmbal askan wi mun a dànn magam ju baax di sëñ Modou Moustapha di ko xoolee bët bi muy xoolee Cheikh Ahmadou Bamba jël kaala takk ko ci ndigg li ku ñëw ci waar wi fa nga koy fekk waaye ku demit fa nga koy bàyyi mun a dànn sëñ Modou Moustapha sëñ Fallu lu baax ak ngërëmal yàlla sàkkoo na ko nu ne ba am ko sëñ Fallu jëfam jëf ju baax dafa màndi lool ci dëkk bi kon ku mel noonu buñ ne màggalam dafa dellusi lépp loo xamante ni wàccaay wu baax la wàccaay wu yiw wuy dëppoo ngërëmal yàlla kenn ku ci nekk war nga koy waajee noonu waaw di ko wàcc ay melo yoo xamante ni melo yu makaarimal axlaaq la di ko wàcc jikko yu rafet di ko wàcc yërmande di ko wàcc bëggante di ko wàcc soppante di ko wàcc yéen a ñëpp jàmm loolu mooy suñu wàccaayu màggal. ndax Serigne Bamba Diop am na histoire boo xam ne mën na koo nekk li ci am bis jaaxle sëñ Fallu wallu ko ci bis boobu ndax bu ñu nee sëñ Abdou Karim mooy sëñ Fallu waaw ndax sëñ Bamba Diop am na bis boo xam ne daal mën na wax ni bis bi daal moom amoon na ci jaaxle loolu sëñ Fallu ñëw taxaw ko ci. waaw ndax ñun wax dëgg yàlla diir ba nu ànd ak sëñ Abdou Karim ak léegi lañ tàggali ko ak am jaaxle kon mën naa la wax ne la ñun suñu lépp sëñ Fallu ñu taxaw ndax sëñ Fallu mooy sëñ Abdou Karim te diir ba nu ànd ak moom ak léegi gisuñu soxla boo xamante ni ñun
giir nañ ko wala mu nekk suñu xol ci lu baax te daanuñu ko. damay dugg rek ci Mouhamed jox ko mu yëkkati moom it ay baytu xasaayit bu noppee incha allah rabbi ñu ñëwaat. yu baarisun muntaximan baarisama isa talabtu min ilaahi jalaba wa in saraftu bin ilaahi sallaba li jaad bi tawhidi rabbi yàlla musjadali bi xul wallahu ahad baraani baaxi min alamraadi wa kabamal ankara bitiradi loo sukkoor yàlla qayaati abdan xadiman faasa bil ayaati. macha allah Serigne Mohamed ci abyaat yu am solo yooyu nga xam ni moom nga dugal sunu xol sedd na ci bu baax a baax yàlla na Serigne bi taxaw la ci daraja Cheikhuna Ahmad Bamba Khadim Rasoul. damay dil siwaat rek ci Serigne Bamba Diop Serigne Bamba Diop ak askan wi social yi nga xam ne dañuy koy dégg nga di ko def ci néew gi doole yi ak di ko dimbile doomu aadama yi. jërëjëf wax dëgg yàlla loolu moom ay melo la rek yu ñu nampee ci sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu ndax bu fekkente ni yàlla dalaa dimbali tànn la def la ngay ab jullit rawatina mu tànnaat la ci biir jullit gi def la ngay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba mu tànnaat la ci biir taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi jokkale la ci biir kër sëñ Fallu mu tànnaat la ci biir kër sëñ Fallu yi boole la ak sëñ Abdou Karim ngay wuyoo makaarimal axlaa yaakaar naa fépp foo mën a nekk rek war nañu roy ci yow lu baax war nañuy xencu ci yow lu baax war ngay doxee melo yu baax kon yaakaar naa melo yooyu képp ku ci sax rek li la war mooy koo jaxasool wala nga jëflanteek moom ngay doxin woo xamante ni lim lay jural mooy ngërëmal yàlla rek waaw. dañu gis Serigne Bamba Diop réew mi yëpp dañuy wax ne Serigne Bamba Diop Touba ñàgg ngay gis nit ku nekk jafe-jafe nga taxawu ko ba léegi damay del siwaat rek ci li nga xam ni dañuy gis sa sang bu tedd bi Serigne Abdou Karim di ko def gis nañ fi ay jëmmi jamono muy laajte ay pousse-pousse pour ñi nga xam ni dañoo nekk ay handicapé ak yu demee noonu yooyu yan taxawaay nga ci taxaw fii ci réew mi. waaw xam nga ñun wax naa ko ci joraay bala ma demoon ci kër sëñ Adama Sène di ko baax nee naa leen ñun yàlla dogal na Cheikh Adama Sène bu sëñ Abdou Karim yoonu murit benn royuwaay lañ ci am muy sëñ Abdou Karim Mbacké Fallu ñun mooy suñu idole mooy suñu royuwaay te ci moom la ñuy xool kon nag bu fekkente ni da ngay xool ci ab jëmm jooju ñamu seqal jamono yépp nangul ko ba di ko wooyee sëñ Abdou Karim borom makaarimal axlaa lañ koy wooyee sëriñ Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa. décortiquer moom makaarimal axlaa. makaarimal axlaa mooy jikko ju rafet. sëñ Abdou Karim nee na mission bi bokk ko suñu borom di jox mi ngi toll ci juróom-ñetti at moom sëñ Abdou Karim nee na dafa xàmmewul jumaay Medina la wala jumaay Njaarim nee na ci taatu jumaa la ab jumaa la nekk ci taatu garab nee na mu seen ñaari jëmm yu ñëw sol lu weex tàll kenn ku ci nekk sab sikkim mi ngi buubu di laal suuf nee na muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba nee na ba ñëwee ba jub ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom teg ko sama bopp Sëñ Tuubaa jël loxoom teg ko sama bopp ñi di ma wër as ndiir rek Sëñ Tuubaa ne ko ba xam nga sa maam ji mu ne ko kii lu yàlla bind ki woo ci gën ki mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko moom nag dafa amoon benn liggéey boo xamante ni daf ko jógoon pour dénk la ko ndax liggéey boobu kenn doyu ko ci yow mi yaa ko ci doy liggéey boobu nag mooy makaarimal axlaa bi sëñ Abdou Karim woote sëñ Abdou Karim nee na liggéey bi dama ko ndoroon bind def ko ay bayit def ko ay téere tas ko ci àdduna bi nit ñi di ko jàng di baax di xam lan mooy baax di dugg ci ñoom waaye nee na far dama koy mujj soppi damay dem fekk société bi ay ndaw yoo xamante ni seeni wayjur yi amatul ci ñoom yaakaar ay ndaw yoo xamante ni lislaam amatul sax ci ñoom yaakaar
ay ndaw yoo xamante ni société bi ci amatul ci ñoom yaakaar ndaw yooyu laay récupéré def ci ñoom makaarimal axlaa tas leen ci gox-goxaat yi ku leen gis bëgg a mel ni ñoom te duñu bëgg a mel ni kenn loolu nag jëf na ko ñu gis ndax taarixu yoon wi ñu nekk di yoonu murit baaxoo na képp kuy ñëw sa wasila di jébbalu léeg-léeg da nga dégg ñun la diw de ba muy jébbalu ab dolu xasida la indi mbaa ñu ne la indi na lim ci ay kaamil wala sax nga dajale sab addiye ñëw siyaare ko sa sëriñ jébbaloo ko loolu taarixu yoon wi ñëpp xam nañ ni ñu ci bari yoon wi day doxee noonu waaye ci keppaaru Sëñ Abdou Karim Mbàkke Fallu laa gisee kuy jébbale bu jébbaloo waale ñaari fetal waaw ñaari fetal lu war a fetal yi. waaw xam nga sëriñ bi dafa fekk ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci mbooy gi société bi gedd leen ñii seen waajur yi gedd leen xamatuñ kenn ñii dem sax ba toll foo xamante ni ñoo doon yëngu ci lislaam sax nanguwunoo reconnaître ne ñii dinañ baax ñooñu nag demoon ba léegi comme dem nañ ba jàpp ni mbaax moom sesatu fi te ñëpp gedd nañ ñu yoon wi ñu nekk daal nañ ci xuus rek nga daan gis koo xamante ni moom lu ko neex la daan def te kenn du ko mënal dara waaw waaye nag koroog ba Sëñ Abdou Karim wootee liggéey bii nit ñi di tànn ñu leen neex di ànd ak ñoom ci liggéey moom mu dem xool ñoo xamante ni sauver ay vie yu bari sauver ay bakkan yu bari yaatalaat gor yi ñoo xamante ni tey ñoom ñu mu àndaloon démb ci liggéey bi ñi nga xam ba ñuy jëblu ci ñoom ay fetal lañu yor ñooñu tey kenn ku ci nekk sa tuut tànk yi nga am sa doom yi nga am ñu nekk ca daara ja ñii wàccee nañu ay kaamil alxuraan te ñooñu bu leen Sëñ Abdou Karim bàyyi woon ci melo yooyu ñoom nan la ñuy mel ba seen njaboot yuy juddu ñoom it nan lañu mel kon Sëñ Abdou Karim ku doy waar la waaw kon loolu yooyu yëpp gis nañ ko fii mu def ko fi nit jëbbalu ci moom jox ko ñaari fetal sëñ bi ne ko diw mu ne ko Mbàkke te kooku dafa waroon am station bu mu waroon dem taju ji ci bis boobu mu ko récupéré ci bis boobu am benn wëlëreem bu ko ni nan jaar fii nit am na doomi Sëñ Fallu bi fi nekk mu ne ko waaye man li may dox ji ànd ak dem di nuyu yaay doomi Sëñ Fallu waaye na ko waaye nan fa jaar waay yow maag yow démb ñoo àndoon di def lii ma bàyyi la fa tey nekk ci sëñ bi boo fa jaarul sax nga jaar fa ngir man rek kóllëre nga nekk sama wëllëre nga nuyoog moom saafanteeg moom waaye jëmu jooju bis ba mu ñëwee ci Sëñ Abdou Karim ba nuyoonteeg moom saafanteeg moom wax ko lu nekkoon ay tànkam wax ko kaso gu mu jigéen ne ko nag maa ngi doon wàcc station bi nekk barab sàngam dama doon xaar waxtu sàngam jot ma dem taju ji ko waaye Mbàkke bis ni ki tey jëbbal naa la sama bopp dama laa gis rek di yëg sama xol bi loo xamante ni ba mu juddoo ba tey mosuma ko yëg sëñ bi ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama bëgg nga jël sa ngànnaay yi teg ko ci suuf te man Abdou Karim Mbàkke Fallu nga def ma may sa ngànnaay yi waaw diw moomu moom laa lay wax léegi ne la ay njabootam ñu ci bari wàcc nañ alxuraan waaw ak ñeneen ak yeneen ak yeneen kon ku mel noonu réew mépp war a maase di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax njariñ gu rëy la ci réew mi te mi ngi jariñi réew mi waaw ñu gis Sëñ Abdou Karim ay jëmmi jamono mu nekk fii ci sowu ñu xëy rek ñu ne sëñ bi dem na Tuubaa waaye joxe na ndigal na ko taalibe yëpp fekk foofu ndax xam nga lu waral loolu. waaw sëñ bi dafa am lu mu téel Sëñ Fallu téel ko Sëñ Tuubaa yaa ngi dégg ci waxtaanam woowu mu naan dama fi jàppoon ab yoon woo xamante ni dama xëy rek ne damay dem waaye dem gi nag boolewu ma ci ab wàññeeku waaw nee na ba ma demee ba Burkina Faso guddi ga ma fa njëkk a fanaan dama Sëñ Abdou Lahad daf ma feeñu waaw nee na bis boobu nee na ci laay njëkk a xam ni ndekete daal ku nekk xalifa général de Mouride da ngay ëmb yoon wi nee na mu ne ma wàññeekul waay foo jëm wàññeekul ma ne ko mu ne ma foo jëm ma ne ko man de damay dem rek mu ne ma wàññeekul waay nee na ba ma xëyee sama yaram wi fasu waaw ma kii guddi ba ma kiiwaatee ba ci jeneen guddi gi nee na ma gis Sëñ Abdou Lahad
ak Alaaji Fallu ak Cheikh Ahmadou Bamba Ndiak waaw ne sëñ Fallu ne waaye wàññeekul foo jëm ma ne ko man de damay dem rek mu ne waaye wàññeekul ne Cheikh Ahmadou Bamba moom Ndiak moom boolewu ci wax daf ni ma yow fa nga jóge la nga fa bàyyi moo gën fopp la ngay fekk waaye bàyyi leen ko waay bu wàññeekul fu mu mën a jëm du fa àgg kon moom mi jóg di dem di jàpp yoonam sëñ Abdou Lahat bëgg mu wàññeeku mu xëyaat di fedd li yoonam sëñ Abdou Lahat ak sëñ Fallu ak Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ne ko wàññeekul kon ñoom daa am lu ñu ko téyeloo fii li ñu ko téyeloo fii nag ba mu wàññeekoo feeñ na sëñ bi bu demoon ñun fan lañ jëm ñi ma la fiy wax léegi ci melo yu ñu yoroon ba jaaxal ñëpp ñooñu fan lañ jëm bu ko ne woon yoonam boobu dinañ sànku réer gëlëm duñu am ku leen gindi waaye ba mu dëppee ba ñëw toog ñaata doomu aadama la fi dimbali tey kenn xamul toll ñoo xamante ne seen dund dafa waroon échec seen dund réussir dëgg la ndax sëñ Abdou Karim Mbacke Fallu dëgg la mission boobu nag Cheikh Ahmadou Bamba defloo ko ak Alaaji Fallu mission boobu Ndakaaru fii la ko tàmbalee àndoon nag ñoo xamante ni ba ci man mi toog ñëpp jàppoon nañ ni mënoo baax Cheikh Abdou Karim ñëw tëggaat la def ci yow mbaax def ci yow taalibe joo xamante ni ku la ni jàkk da ngay jàpp ni kii maamam demoon na 14 18 wala demoon na xumaat fekk sëñ Tuubaa fekk daa melo yu muy def ci yow waxoon nañu ne bu ngeen bëggee baax de leen may bàyyi xel man Abdou Karim bu ngeen ma bàyyi xel rek di ngeen mel ni ngeen war a mel waaw ñun nag li ñuy dimbali mooy bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel waaw boo ko dee bàyyi xel rek mu di la bàyyi xel te moom ku mu bàyyi xel ku ne nga xam ni sëñ Fallu bàyyi na la xel macha allah Serigne Bamba Diop am na nu mbégte bu baax a baax ci ni nga nu décortiquer makarimal axlaax sëñ Abdou Karim dimbali gi mu dimbali ñi nga xam ni tey jii jàppoon nañu tey ñooñu dañuy sànku kenn xamul nu mu toll ci ay doomu aadama muy ndakaaru ak àdduna wërngël këpp ci ni mu récupéré defar leen tey ba nu jag ba ñooñu di defaree kenn xamul nu mu toll li nga wax sa biir wax rek dañu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu tamante ko biir macha allah sa biir kàddu sax damay dégg sax ni ngay royee sëñ Abdou Karim ci ni muy waxee nga xam ni loolu moom mooy bàyyi xel dëgg gi ngay bàyyi xel sëñ Abdou Karim mii nga xam ni mooy doomi sëriñ Fallu bala may ñëw ci jëwriñ damay dem ci sëñ Pape Diop mu wayal ñu sëñ Fallu ñu del si waat fadlun asimun sarifun farisun fatilun Mbàkke bu soobel ki mooy njiite mooy wasila fadlun asimun sarifun farisun fatilun Mbàkke bu soobel ki mooy njiite mooy wasila lo dem na xéewal yi baawaan te dootu jeex abadan ku sopp Sëriñ Fàllilu xéewal war la lor da dulaak dayi ilaa man ada Seex Fallu fi abadin xayru ilaa man ada seen mbooloo ya xam nañu la bayitil wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér a wér sërif nga yaa jiitu mboolem ku naan wàlliyu la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tadda yaa xale yëg ku dugg ci gaalug sëriñ bi Seex Fallu àggale la gaal gaa ngi nii teer baayu Seex Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarnde yaa xale ya ku dugg ci gaalug sëriñ bi Seex Fallu àggale la Mbàkke addi Seex Mamadul Fadal Mbàkke jërëjëf sëriñ Papa Diop xasaayit ci wolofal sëñ Fallu bu neex boobu nga xam ni moom nga nu yëkkatal ci biir jotaay bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal tawfiix barki Cheikh Ahmadou Bamba ñu del si waat rek ci jàmbaari sëriñ Abdou Karim sëriñ Bamba Diop ñuy waajal bisu Kazu Rajab nag dëppook altine insha allahu rabbi
Sëriñ Bamba Diop fan ngay màggalee ci Kazu Rajab gi kër sëñ Abdou Karim wala da ngay dem siyaare ji delluwaat sa dal. waa jërëjëf Kazu Rajab bi day wax dëgg yàlla ñun sëñ Abdou Karim moo nu boole ak sëñ Fallou. waaw ñun suñu lépp sëñ Abdou Karim moom ni mu ko bëggee rek noonu rek lañ koy defee. Kazu Rajab moom xooluñu ci ñun lu ñu neex wala ni ñuy doxee waaye dañuy xool ni nga xamante ni moom la sëñ Abdou Karim bëgg ñu doxee ko ci rek ñu doxee ko ci. kañ ngay siyaare ji. kañ ngay siyaare ji. barki démb laa jóge Touba. nga demoon siyaare ji sëñ bi laa demoon siyaare ji sëñ bi. yóbbu sa addiya wala da ngaa demoon siyaare ji sëriñ bi rek. waaw sëñ bi moom daanaka moom moo ñuy dimbali ñun lu ñuy tarloo lépp sëñ bee ñu koy jox. kon moom lu ñuy siyaaree dem ci moom nuyu ko wala lu ñu koy siyaaree rek lim ñu jox rek lañ koy delloowaat. waaw ndax. dafa am ñu bari ci ay taalibe sëriñ bi nga xam ni bisu Kazu Rajab wala bu ñëwee suba la Kazu Rajab dañuy ànd ak mbooloo dem siyaare ji sëñ Abdou Karim joxe seen addiya am nañuy dem def mbooloo dem siyaare ji sëñ Abdou Karim wane ne ko ñëw nañu ak mbooloo mi ne àndal ñoo ngi nii ñu bëggoon a xam yow ci ban facette nga koy defee wala yow da ngaa féete ci kër ga fa ngay dalee doo fa jóg ba màggal gi jeex. waaw xam nga ñun biir kër sëñ Abdou Karim ay ndongo rek lañ fi fas yéene doon ñun képp koo xamante ni taalibe sëñ Abdou Karim nga wala ngay ganu sëñ Abdou Karim ñun ci ñi la war a dalal ak ñi la war a taxawu ci ñooñ lañ bokk. ñii ñëw ci sëñ bi di siyaar di indi mbooloo di indi seen àddiyee loolu am na solo. ñii ñëw di xool ànd ak ñeenti nit dem yóbbu seen àddiyee loolu am na solo. ndax sëñ Abdou Karim dama dégg mu sa wax ne addi lu am solo la mais sëñ Fall daan wax naan waay seenu leen waay bàyyi leen kër gu metti gi dal sama kaw sama piliyaan bi sax yéen a ngi koy fël loolu duma ko nangu de am dencal ma rek deesuma ci gaañ nee na loolu mooy addi ji ñuy joxe dañ koy denc lu rek waaye bis dana jot ñu delloo ñu ko nee na loolu moom sëñ Fallu nee na kenn du ko ci gaañ waaw kon lépp lu waay mën a yëkkati di ko jëmee ci yoonu sëñ Tuubaa bi rawatina nga jaare ko biir kër sëñ Fallu rawatina nga jaare ko sëñ Abdou Karim ndimbalu koo koy def képp la waaye loolu mënta yokk ci mbiru sëñ Abdou Karim dara nga ñàkk kaa defit mënta wàññi ci mbiram dara ndax koroog ba mu dikkee ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba ak Alaaji Fallu seex ko boobu la tàggoog doomu aadama mën a yokk ci mbiram wala mën a wàññi ci mbiram. lan la Sëriñ Bamba Diop jàpp ne saa bu ci xelam demee rek mu nekk loo xam ni loolu moom moo ko gën a neex gën ko frappé ci àdduna. muy sama tuut tànk bi ma tuddee sëñ Abdou Karim Mbacke Fallu lan tuut tànk bu góor nga am. am na ay tuut tànk yu góor waaye bi ma tuddee sëñ Abdou Karim laa wax. moom moo la gën a frappé ci sa dund. waaw bu ma ko sama xel bu ci demee rek maanaam sama mbégteeg sama bànneex day gën a yokk. waaw. lan nga jàpp ne saa bu demee sa xel rek nga am la naqar wala nga am réccu ndax am na. diir bi ma toogoon. ci sama àdduna ca jaxasoo ma ak sëñ Abdou Karim. temps boobu lay rëccu. daal bi nga jaxasoo sëñ Abdou Karim daal ba léegi daal. waaw yaa ngi dund loo xam ne daal. waaw moom doy na war daal. waaw xam nga dund dafa am solo ndax xol mooy dund. te xol bu yëg sëñ Tuubaa dund mënta weesu loolu. waaw yow xol boo xamante ni. sëñ Tuubaa newu ci woon. xol boobu day wéet. waaye xol bu sëñ Tuubaa ne. day daal di fees ci jëmm ji. ndax sëñ Tuubaa kenn du ko mos wala nga di ko am di des ginnaaw. sëñ Abdou Karim ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moom day soldaaru Cheikh Ahmadou Bamba soldaar bu mag boo xamante ni. ah coomo du ànd ak moom cuuna du ànd ak moom. kon ku yàlla dimbali sunu borom boole la ak moom loo saxoon ci lu baax war nga ko yokk. loo daan góorgóorlu sa digganteeg jaamu yàlla yi war nga ko yokk. sëñ Abdou Karim ku bëri yërmande la ci jaamu yàlla yi. dégg nga bërki démb rek vidéo bi ngay seen ci réseaux sociaux yi. boo gisee nit ñi di dagg vidéo bi
di ko digal ci réseaux sociaux yi wala TikTok yeeg yooyu wax ji dugg gi mu leen dugg mu ne sama saal bi boo fa demee di nga fa fekk photo Jésus Christ ñu koy wax yonent yàlla Isaa am na ñu koy woowee Jésus Christ am na ñu bari ñoo xam jàppoon nañ ni defe nañ ni photo bi waruma kaa def foofu ci saal bi waaye xamuñu ni photo bi dama ko fa war a def ndax yonent yàlla Isaa ab yonent la yàllaa ko def yonent te nangu nan ko weddi wun ko léegi nag def fa photoom mënu ko yàqal dara moom kay ngërëmal yàlla rek la ko ciy jural ku mën a sàkku ngërëmal yàlla la Sëñ Abdou Karim ku lu baax ñor la sàkkoon na lu baax lu ne wutee na lu baax lu ne toppee na ay kilifa am lu ne bëggul dara dégg nga ko nee na moom biir Touba sikkim la fa gersu rek ko yóbbaale waaw nee na bu sëñ aboo gersoo rek yóbbaale ko waaw taalibe gi mu yor moom ku nekk taalibe Sëñ Abdou Karim la te gisuñu ci yow ab taalibe seetaanal sa bopp moom taalibe gi mu yor moom ab taalibe moom dama yaakaar ni moom maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall dafa jër sirul taalibe rek na ko sëñ bi yaa ma ci doy teel ma ko ndax dafa mel ni moom day dund ak Baye Fall sëñ bi Baye Fall la waaw Sëñ Abdou Karim Baye Fall la ndax yàlla dafa dogal koroog ba sunu waa ji dikkee ci jamono ndax maamam Sëñ Abdou Karim soxna Gayel da daan jël musuwaar yu xonk def ci xànjar ba mu fees jox Sëñ Fallu bis dafa ñëw rek yëkkati benn kayit jox Sëñ Fallu Sëñ Fallu ne waaw Gayel da daan ñëw jox musuwaar xànjar ba mu fees waaye tey benn kayit rek la ma jox bañ ko laajtalee ñu ne ko lu la Gayel mos a jox rek li woo ci sut kii mooy junni Sëñ Fallu junni woowu jox na ko ab jëmm mu dem jaareem def fa ñett fan benn bitiku naara ko mujj wecc junni bi ba Sëñ Fallu di siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw kër soxna Gayel na ko man de damay siyaare ji Yonent bi te sama dem Màkka de dana daj àdduna bi waaye yow sa pas-pas ak sa tolluwaay bëgguma nga yëge ko ci nit ñi wala ci rajo yi man Sëñ Fallu maa lay tàggul sama bopp damay siyaare ji Yonent bi soxna Gayel dina ko Mbàkke sa demu Màkka bi dafa làmb mbir ndax dama fi am ab tudd Sëñ Fallu leewu ko tudd ko maam Awa Fay mi nga xamante ni yàlla na suñu borom dolli leeram te taas ci barkeem muy wajuru Sëñ Abdou Karim Mbàkke Fallu Sëñ Fallu leewu ko tuddee ko wajuru mu jigéen soxna Awa Buso bàyyi ko fi dem siyaari ji Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ni diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Ibra ko Cheikh Ibra naan ko Fallu bu ma fàtte waaye ku ne xam na ni Sëñ Fallu fàttaliku na ko bu baax a baax Sëñ Fallu bàyyi ko fi dem siyaari ji Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam toog fi ba doon Sëñ Tuubaa jël maam Awa Fay yàlla na suñu borom yokk leeram te taas ci barkeem suñu waa ji ko rek ba mu dikkee ci jamono Sëñ Fallu daf ni mënumaa ñàkk Sëñ Abdou Karim ndax ku amoon sab taaw tuddee ko Abdou Karim ñu toog ab diir nga ne Abdou Karim moomu mënuñoo bokk jamono ndax damaa war a liggéeyal borom barak bi Abdou Karim moomu dem ñu teg ci ab diir a diir nga am sab leer nga ni mënumaa ñàkk Abdou Karim kon baat ba Sëñ Tuubaa waxoon ci Sëñ Fallu ne bu feeñoon feneen ma wuti fa lu ma amul baat boobu Sëñ Fallu da ko yeesalaat ci jëmmi Sëñ Abdou Karim Mbàkke Fallu ndax mënumaa ñàkk Sëñ Abdou Karim mooy bu Sëñ Abdou Karim feeñoon feneen ma dem wuti fa lu ma amul dëgg la mënu ko ñàkk te Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa ba mu ne bu feeñoon feneen ma dem wuti fa lu ma amul ba Sëñ Fallu ñëwee ku ne gis na njàmbaaru Sëñ Fallu yërmande Sëñ Fallu na am mu am du am Sëñ Fallu rek nga ko déggoon suñu borom ma ko defal na am mu am du am si Sëñ Fallu rek nga ko dégg ba àdduna bi sosoo ba léegi li fi wàcc ay doomu aadama tur woowu kenn képp am ko kooku war na ñoo xam ne du ko ndaw de kon kooku nag ku mu doon sa sëriñ yaakaar naa boo tëddee war ngaa nelaw tey góorgóorlu ci lu baax waaw kon Sëñ Abdou Karim moom mooy Sëñ Fallu ba noppit
yërëm ñëpp uuf ñëpp lambooy makaarimal axlaa ba di ko làmbale ci ay jaamu yàlla. waaw kon képp kuy ab ndongaam di ab taalibeem wala nga nekk ab wëlëreem war ngay góorgóorlu ci mbaax di teral doomu aadama yi bañ di teddagal kenn bañ di toroxal kenn bañ di ŋàññi kenn koo gis rek jàpp ni yow kii daal war naa mën a sàkku ci moom ngërëmal yàlla ba am ko ndax mos nañoo wax nañu sëñ Fallu bi mu fiy nekk nee na boobu ndaw la lool ndaw loolu taxoon na ba mënuta woon a bare ak moom ay jotaay ndax boobu mu ngi ci daara ja di jàng waaye nag nee na wax naa ak moom ñetti yoon yoo xam ni ñoom ñaar rek la nee na ñett yi nag ñaar yi moom duma ci àgg waaye benn bi bu ma saf la te dinaa ko faral di waxtaane ma bëgg mbooloo mi xam sëñ Fallu waxtaan bi mu waxtaan ak sëñ Abdou Karim te mu saf sëñ Abdou Karim kon képp kuy soppe sëñ Abdou Karim wala ngay taalibe sëñ Abdou Karim wax jooju war na laa saf lool sëñ Abdou Karim ne wax jooju mu saf la te dinaa ko faral di waxtaanee ndax boobu sëñ Fallu mu sëñ Mutala ñun ñaar ñoo bokkoon nekk daara ji jàng mu ñëwoon Touba nag am lu mu fa doon wut si moom sëñ Fallu mu sëñ Mutala nga xam ni loolu warta yàgg moom nag mu yàgg fi nee na sëñ Maxtaar si mañ doon jàngal ne ñu demal Touba seet li ma ko nee na yoon woowu ci laa ñëw Touba nee na alxames si guddi laa ak si Touba fajar sëñ Fallu yónnee wolu ma nee na ba ma ko jubee dama fattasu dama bul agsi de wàññeekul mas ngeen a gis ku xëy woon nit mu ñëw di la wuyu si nga ne ko bul agsi sëñ bi nee na ma daal di wàññeeku nee na ba ma demee ba bëgg génn kër gi rek móoruloo daw dab ma ne ma sëñ Fallu nee na nga ñëw wuyu ko nee na ma dëpp nee na ma ñëw mu ne ma looy wut waay nee na ma wax ko mu ne bu ñu julee jumaa ba noppi nga ñëw ma ñaanal la bu fi fanaan de ma ne ko baax na mbàkk nee na bu ñu julee jumaa ba noppi li may gaaw ba ma ñëwee fekk naa sëñ Fallu simeeku ba dese turku dara toog ci piliyaan bi nee na fa laa fekk sëñ Abdou Baaxi moom sëñ Masamba mu toog na le mu ne nuyu sëñ Fallu mu ne ma xam nga sa baay bële ma ne ko déedéet mbàkk mu ne demal nuyu ko nee na ma dem nuyu ko dikkaat waaye baat bi ma wax nee na dangaa laaj ndax mën ngaa bind ma gaaw mbàkki maa ngi jëm de nee na mu daal di woo alaaji sëñ Buso am na gigis gu ndaw gu nekk ci buntu baraag bi nee na foofu la toog mu ne ko sëñ Buso wutalal Abdou xalima ak këyit nee na daal làmb poos yi rek ndax moom foo ko fekk rek ay xalima ak yooyu mi ngi ci poos yi nee na mu làmb poos yi rek génnee xalima ak këyit nee na sëñ Fall na ko jox mu jox sëñ Abdou Karim sëñ Abdou Karim nee na ma bind tuuti rek auzu billaahi mina seytaani rajiim rek laa bind nee na sëñ Fall na ma baax na ma gis nee na ma jox ko mu xool ne ma waaw góor ku yàgg am waaw góor sëñ Fall la nag nee na sëñ Fall na ko waaw góor daal na ko dangay daal di dellu nag waaw daal na ko mbaa doo wax lu dul dëgg nee na sëñ Abdou Karim ne ko déedéet ma ko bu ko dul def de bu ko def de boo ko dul def rek loo bëgg di nga ko am sëñ Abdou Karim nag nee na baat boobu moom lay dénk njabootam yi di ko dénk taalibeem yi di ko dénk wëlëreem yépp di ko dénk àdduna bi ndax nee na jub moom mi ngi tàmbalee ci wax dëgg nee na soo noppee wax dëgg rek sam jub mënatu la set mënatu la wér kon loolu na ko ñépp bàyyi xel ndax nit ki it boo ko bëggee dangay xool li mu bëgg nga di ko bëgg te sëñ Abdou Karim li ko saf waxtaan ceeg sëñ Fallu ba mu ñor ko ba mu koy takk di ko téye di bëgg nit ñi takk ko téye ko di ko dund ah loolu war naa ñor askan wi de te ko ci defit ah di nga xam ni lu baax moom ku def lu baax rek am lu baax waaw. fi ñuy duggaan mooy ndax Baye Fall yi dañoo am ndigalu màjjal ci sëriñ bi ñu du këri waaw xam nga màjjal dafa nekk loo xamante ni taarixu yoonu murit la
maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy wax Mbaaxaan Jóob naan ko dama bëgg foo taxawoon ci Ndar laajal fa tubaab bi impôt yokkute ab këll jox ko nanga fa taxaw laajal sëñ Bamba addi Mbaaxaan Jóob garaat ba mu yoroon ci jamono yooyu nga koy majjàlloo ne ko foo taxaw laaj fa impôt ci Ndar jox ko ab këll ne ko nanga fa taxaw laajal fa sëñ Bamba addi Mbaaxaan looloo ko fóot day dindi ab rëy sëñ Abdou Karim day fóot gaay yi daa dimbali gaay yi dafa ñëw fekk ay ndaw yoo xamante ni ci caaxaan ak seen bakkan rek lañ nekkoon mu ñëw jëlee leen ci caaxaan jooju jëlee leen seen bakkan jooju indil leen démbi sëriñ bi ak cosaanu sëriñ bi looloo waral ndaw yooyu tey koo ci na jàkk sax danga koy jox at yu mu amul ndax sëñ Tuubaa def ni jox ma sab ndaw ma teel la sab mag boo ko joxee sab ndaw nag bu la teelee sab mag boo yoree ñaar fukki at ku la seen day jàpp ni am nga juróom fukki at ndax mag jëla sëñ Tuubaa teel sëñ Abdou Karim nag tàggat jooju lay def ci ndongo yi moom soxla déggoo li ma la wax dama la wax léegi ne la moom bu fekkonte ne li mu yitewoo ci àdduna la pour moom rek ba mu dikkee ci jamono Cheikh Ahmadou Bamba ak Alaaji Fàllu seq ko la noppi doomu aadama di jariñ dara ci mbiram wala muy wàññi dara ci mbiram moom kay ay doomu aadama ñoo yokkoo ci mbiram ba faw ba di ci yokkale wan